sëñ Maguette dinaa la dellu si waat tuuti. fan la gënee jamono. jàmbaar joojee mi ngi gënee adduna ci njaareem. ci ban weer ci fukki fan ak ñeent ci weeru zil iqda ci diggu Tabaski. atum 1333 dëppoo ci atum tubaab le 22 septembre 1915. moom Serigne Saliou. ba mu waree gën a adduna xawaari yu bari da cee xew. Serigne Touba waajal na ko ci loxo boppam. ndax tàngal na kafe ci loxo boppam. tàngal na warga ci loxo boppam. jox mag ñi ne yóbbu leen ko daaray Kamil. nee leen mag ñi nañu jàngal xuraan jàng xasida ñaanal gan gi may séenu gan la goo xam ne bu ngeen ñaanee ba ma jot ci sun borom nee na dana gudd fan dana am barke te ku jamono teg moom da nga mucc ci sawara. kooku mooy Serigne Saliou. bi yàlla dogalee loolu am Serigne Touba tàngal warga yónnee daaray Kamil jàngaloo mag ñaal xuraan jàngaloo leen xasida daan ne nañu jàng te ñaan yàlla ma jot ci gan gii mu ma dig yàlla sun borom day nee na ma Ahmadu ma ne ko Mbàkke mu ne ma dinaa la jox gan goo xam ne boo ñaanee ba jot ci ku jamono teg moom dana mucc ci sawara. bés boobee Serigne Saliou waree feeñ ñetti pàkk yi Cheikh Saliou Mbàkke ko am bésub àjjuma la feeñ bésub àjjuma ci la Serigne Saliou Mbàkke jot ci xilaafa gi. waaye bésub àjjuma sax la Serigne Saliou dem. bi mu waree feeñ ci njaareem guddi ga àjjuma ci la Serigne Saliou feeñ. fukki fan ak ñeent. su weer wi demee ba rafet. leer nañ ñi ba boo koy xool doom benn nattable ci la Serigne Saliou Mbacke feeñ. waaye ci ban pàkk bu tedd boobee Serigne Touba def fukki at ak juróom wax ne mag ñi war maa leen barab bi pàkk la boo xam ne képp benn pépp suuf bu nekk taxawaayu kamil lay taxaw. bi mu waree feeñ guddi ga àjjuma googee sëñ Mat Lamine Diop Dagana nee na. yër naa ci kees gi fekk sëñ Touba yor xasida ak Muxaddimaat di ko jàng. di baagante di ko jàng. di ko jàng waaye bi mu demee ba yëg ne gan gi ñëw na damaa dugg ci biir kees gi fekk sëñ Touba di baagante ma jox ko loxo ne ko Mbàkke soxna Faat Jaxatam na gan sëñ Touba capp bind baatu asaaliha sëñ Mat Lamin na ko Mbàkke foo ko nasab mu ne ko jàppal loolu ba mu ganee adduna rek la doon xutba samaanu jamono. sëñ Mat Lamin ne bërët jël xalimaam ñaan ca sunu boroom ñetti waay ñooy nga xam ne daa sar. abqaa lana bi fadlihi saaliha baaxin lana jaada bihi saaliha abqaahu samsan fi samaa'i dahrihi yasxalu minhu wajhahu kaaliha abqaahu mukmilan lahu adyahu mubaarakan musaxan faaniha. yàlla maa ngi lay ñaan sa turu tedd wii ñu xal baaxee ji fi des. ay waay yàlla rafaate la ko Serigne Saliou. yàlla maa ngi lay ñaan nga def Cheikh Saliou Mbacke jantub jamonoom. jamono saa bu lëndëmee. bu Serigne Saliou Mbacke yëkkatee loxoom su tedd soosee raay ko ci xar kanamam yàlla na jamono dellu leeraat. yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacke mu mottali njubug lislaam ba noppi wéral ko doxal ko mu doon aji bay ba mu ne foofu lettre ba sëñ Touba da koo fóon ne ko Mat Lamin mu ne ko Mbacke bi ngeen ne cas xalima gi di ñaan la yàlla nangu sag ñaan. toogal ma wax la Cheikh Saliou Mbacke la lewti yonent yàlla Saalih mu ne ko yonent yàlla Saliou day tarbiya tarxiya tasxiya doog a jotub cërëm Serigne Saliou mii jamono ngi ñëw ci kanam day mën Serigne Touba may moom lépp lu mu bëgg yàlla dana ko def te du laaj. sëñ Moussa Kayit wayoon ca wayu yéeme mbooleem li dooni saalihin ca sawu jant mbaa feneen yàlla Serigne Saliou doon seen jant bu tiim waa xarnu bi waxaat wayu yéeme Cheikh Saliou way doonay xalifay Bamba ma nga mu yor ci mbuur attan yan ba li tax ba mbuur jiitu ci mbooleem réew yi doonay xalifa baa fa xelle meew ma sëñ Maguette bés boobu la Serigne Saliou Mbacke feeñ ca njaarim waaye keroog ba mu feeñee ci njaarim sëñ Mat Lamine Diop Dagana nee na bi ma ko yëgal sëñ Touba gis naa mbégte ci xar kanamam mbégte moo xam ne diir bi ma ànd ak Serigne Touba ba diir bi Serigne Saliou Mbacke di feeñ nee na xar kanam guy belli noonu mosuma koo gis keroog ba ma ko yëgal ne ko soxna Faat Jaxate am na gan mu jël leetar boobee jox ko sëñ Mat Lam ne ko Mat Lam mu ne ko Mbacke mu ne ko tuddee naa ko Saalih Saalihu nag garaat la yu bari du yonent yëpp la sun borom may ñu tabbi ci darajay Saalih wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin kon Saalih baat la boo xam ne
képp kuñ koy askanale day wane ne mboolim jikko yu suñ borom tagg mu doon jikko yu baax yuy askanale ab jaam dajane ci yow kooku mooy saalih sëñ Moussa Kayit sëñ Tuubaa wax ci lu bari ci nuuru daari ni lin xaadatil ujóoru wal masaalihu bi tey wal jës bi wa inni sëriñ Saliou wax ci way yu baree bari ca biir nuuru daari ni mooy li sëñ Mat Lamin Jóob waxoon ab xaahu mukmilan lahu adyahu kon day mel ne ab liggéeyam ak mabat ak mébétam sëriñ Tuubaa ci boppam moo ñaanoon sëriñ Saalihu Mbàkke mottali ab yéenéem kon bi yàlla dogalee mu feeñ ca njaarim ca sunuy nopp sëriñ Tuubaa moo bind leetar bi jox ko sëñ Mat Laam baatu as-saaliha wax nañ ne xaaf ga sëñ Tuubaa da koo xapp xaaf ga sëñ Tuubaa da koo xapp jox ko sëñ Mat Laam ne ko nañ ko tuddee sëñ Amsatu nañ ko tuddee saalih bi yàlla dogalee itam sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na man day laaj naa sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke lu tax nga tuddee ko noonu mu ne jëmm la joo xam ne day bi mu ñëwee jamono daa indaale garaat garaatu xutba samaane jamono moom la sëriñ Saliou Mbàkke indaale jamono kon bi yàlla dogalee mu feeñ ci njaarim ku miinoon baayam la moom sëriñ Saliou waaw jaxasoo naag baayam lool jaxasoo gu rëy Aboo Gay mi ma nettali di sunub jëwriñu daara nee na sëriñ Saliou nee na ko miinoon naa saa baay ba daan naa bootu ca gannaawam kon bi yàlla dogalee mu gane adduna ci njaarim ñaari ay bés yu ne soxna Faat Jaxate waajuram daana ko leewu indil ko sëñ Tuubaa sëriñ Tuubaa ñaan ne ko delloo ko am na jëmi bés ci njaarim soxna si tat ji itte yi bari mu yëkkati sëriñ Saliou jox ko soxna su baax ne ko yëti ko bàyyam ci kees gi mu ñaanal ko soxna si sol na lu jot lu weesu ay concam waaye bi mu jubee sëñ bi ci njaarim ci kees gi da ko ne lii nga sol loo ci jublu mu ne ko Mbàkke lii laa am wax nañu keroog daa xotti manto bi mu sol ne ko lëmas ko ci say conc moom sëñ Tuubaa soxna si nee na li ma yéem te sëriñ Tuubaa def ko daa uuf sëriñ Saliou nangoo ko ci samay loxo ma ngay ñaan di tufli ma ngay ñaan di tufli ma ngay ñaan di tufli ba ñàqu sëñ Tuubaa ma ngay seet ci kaw sëriñ Saliou mu ne ko delloo ji ko sëriñ Maguette bi sëriñ Saliou mii na lee boppam mooy dawal boppam ci kees yi wax na ni ba ci njariñ pour wax la ni leen léegi ne la ku jege woon baayam la miinoon baayam lool waaye bi yàlla dogalee mu miinoon baayam lool ba daan na bootu ci gannaawam sëriñ Saliou daan neexoon xel lool xasida ak fi nii bi ko sëñ Tuubaa bindee dana mag ñi ku ko mokkal bu rafet danaa la jox fasiw naaru góor sëriñ Saliou ne lu saa baay wax mu ne nee na képp ku mokkal xasida gi dana la jox fasub naaru góor mu ne gën xasida la mu ne fi nii mu ne wax leen ma dégg naka lañ ko wax mu dégg sëriñ Saliou tari ko te dalagul jàng sëñ Tuubaa yëkkati fas wa jox ko mu jëlaat fas wa jox ko bàyyim addiya bi yàlla dogalee itam nee na ba ci njaarim pour wax la ne ko miinoon bàyyam la rek nee na sëñ bi daal maanaam tëju yooyu sëñ Tuubaa daan tëju ci njaarim bi sëriñ bi tëjoo nee na ma namm ko lool waaye bi ma yëgee ne génn na tëj na sëñ Saliou daal riir rek ndeysaan uti bàyyam waaye bi mu dayee ba tolloog bàyyam da koo kal mu daanu sëñ Tuubaa da koo kal sëñ Saliou daanu sëñ Tuubaa capp di for ay fepp ba yeggal daal di koy yëkkati fi mu tëdd ne ko Saliou mu ne ko Mbàkke mu ne ko fepp yi day joggi ga nga ko doon joggi lor gën ci yële képp laa la bañal waaye namm gooma namm naa la ko pour wax la ni itam ku miinoon bàyyam la ci njaarim dañu bés boobee sëriñ Tuubaa waxoon Issa Dieng mu ne ko Mbàkke mu ne ko demal lagan ma fekk la fa ak lëgën nee na sàllafu day booba maa ngi ci ginnaaw saa bàyyi te mbooleem la waxoo Seex Issa Dieng fàttewu ko foofu xam naa ni ca kanam la waaye pour wax la ni rek miin gi miinoon baayam te jege woon baayam lool ba ci njaarim ci jamonoy tut tànkam sëñ Tuubaa daa nekk ci néeg coow la bari bi coow li demee ba bari sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daa di fëkk daa naa ni ñu nekk foofu ndaysaan ñu daal di daw waaye bi ko sëriñ Saliou rombee sëñ Tuubaa da koo téye ma ngay xëccu naan ko Mbàkke bàyyi ma Mbàkke bàyyi ma moom sëriñ Saliou ma ngay xëccoog baayam naan ko bàyyi ma sëñ Tuubaa xëcc sëñ Saliou ba teg ko ci luppam jël loxoom su tedd sa ma ngi koy raay ci bopp bi naan ko hëza mi nii sa maytuhu saalih Issa Dieng kaay seere aw ma doom de waaye sëriñ Saliou Mbàkke mii saa dooma keroog la xëccu daw sëñ Tuubaa ne ko Issa Dieng mu ne ko Mbàkke te ngaa wari sëriñ Saliou ba gis ko fasanteeg moom wëllëre
jëmm la joo xam ne saa borom xam na ma xamal na ma ni képp ku ma amanteel wóllëre yàlla nga ko amanteel keroog lay wër ca kees ya ba fekk ko ca gannaaw waajuram wax soxna Faat Jaxate lamb ci poosam ñetti dërëmu ngordu teg ko ci loxoom ne ko Mbàkke bul ma fàtte keroog la Cheikh Issa génn jub Sëñ Tuubaa ci njëriñ mu ne ko Issa noo def ak moom mu ne ko lamb naa sama jiba daj naa ci ñetti dërëmi ngurdu ne ko bul ma fàtte mu ne ko Issa ndok Issa mu ne ko Mbàkke Serigne Saliou moomee jëmm la joo xam ne ku mu fàtte yàlla fàtte la waaye képp ku mu fàttewul yàlla dootu la fàtte radiyallahu taala anhu kooku mooy Serigne Saliou borom xelkom borom njurul borom njàppandal borom ngéejaan borom ñaari daare ca ngaabu radiyallahu taala anhu moom Serigne Saliou Serigne Maguette maa ngi lay delloo kaddu gi. kon de dañuy sant ñun ci Serigne Saliou jamono gën jamono teg moom ndax biir nañ ni nañ ni duñ fàtte Serigne Saliou ak daara yi Serigne Saliou dafa mel ni mës naa dégg ñu ni Serigne bi dafa ni ñaari addiya ñoo ma dese woon. muy benn bi jaxasoog ndaw yi beneen bi muy bàyyi. te Saliou mii bu ñëwee dana ko mottali. kon Serigne Saliou ak daara yi Serigne Saliou naka la daan doxalee ak ndongo yi. Serigne Saliou ba tey dinaa la delloo si waat. kon ayca ma nangu dellu. bi yàlla dogalee mu matadal jàng. 1921 la ko Sëñ Tuubaa dalal. ci loxo boppam. moog Serigne Souhaïbou ak Cheikh Abdou Samad. Cheikh Abdou Lahad Mbacké jiitoo na Serigne Saliou Touba ak ñetti weer. bi yàlla dogalee ñu war a dal jàng Sëñ Touba daa wóolu Serigne Amsatou Jaxate mi bokk ak seen waajur yi ndey ak baay. daal di ko ne Amsatou mu ne ko Mbacké kaay jël Saliou ak Souhaïbou ak Abdou Samad ñu fekk Cheikh Abdou Lahad Touba. waaye Amsatou mu ne ko Mbacké mu ne ko joxuma la ko mukk ngir doon góor doon seen nijaay déedéet man duma topp aada ci nit dama laa defar ba wóolu la bëgg li ma def ci yow nga def ko ci ñoom. Amsatou mu ne ko Mbacké mu ne ko boo leen yóbboo ca daara ja bu leen ber. wax ju am solo la. ñoom doomi Sëñ Tuubaa yi bu leen ber. te lu war a regg ñett la ko juróom bokk ak ñoom. ñoom doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom doomi Sëñ Tuubaa yi li Sëñ Tuubaa wax Sëñ Amsatou laa lay wax. Amsatou mu ne ko Mbacké mu ne ko boo leen yóbboo ca daara ja bu leen ber. da ngay dem ci barab ñu ne leen ñii ñooy doomi borom barke yi ñii ñooy doomi bàddoole yi. day am. waaye Sëñ Tuubaa dañuy Amsatou mu ne ko Mbacké yóbbu leen waaye boo demee bu leen ber. Amsatou mu ne ko Mbacké mu ne ko lu war a regg ñett na ko juróom bokk ak ñoom. Amsatou mu ne ko Mbacké boo demee nañu boole jàng xëy tool. Sëñ Saliou nee na. sallahu de bañ egsee lañ tàmbalee xëy tool. kadda boloo ji suufu Serigne Amsatou Jaxate la ak jannatul mahwa fii tolloo kër Serigne Béthio Thioune. Sëñ Saliou nee na fa lañ daan bayee. nee na daan nañ bay ba xiif Serigne Souhaïbou bu buddi bisaab riij ko ci pot boole ko xorom tëccal leen ba mokk daan leen ko toqaleen ñoom doomi Sëñ Tuubaa yi ñuy mar. Sëñ Saliou nee na daan nañ woor ba ngoon jot ñu dogee cëru jamul ñeex di lekk laax buñ dul rekk. lan la ca teg daan ne sallahu de yi booba xam nañ ne sunu kër bàyyi ca njaarim dara jeexu fa. daan ne bàyyi Seex Ibra bàyyi Seex Anta bàyyi Seex Isaa Jenn àggoon nañ ci barke kenn ku nekk daan nga xëy rayub gàtt togg bañ rayub gàtt togg reer ñoom lañ yoroon sunu barke bàyyi la te buñ ko weddi woon ñàkk ko ci saasi. daan ne sallahu de lu gën loolu lañ Sëñ Tuubaa doon fàggul mooy lii. ñu boole jàng xëy tool nag tërbiya leen nee na mennum at la leen seen bàyyi ma sa yónnee bitéelub diw ñor moom Sëñ Tuubaa ca njaarim nee na sallahu de booba neex na ci ñoom ba gëmewuñ ko. kon nga xam ni fa Sëriñ Tuubaa jaarale mag ñi la jaarale ak njabootam. dëgg la. bi yàlla dogalee nag mu war a sañc daara Sëñ Saliou jotut a jox kaamil baayam kaamil bi mu bind mook Serigne Abdou Lahad ak Serigne Souhaïbou ndax Cheikh Abdou Lahad leen njëkk a bind kaamil. Sëñ Amsatou ne leen da ngeen di nekk Saliou ak Souhaïbou yeggale ñu doog a jël seen i kaamil yéetu ko Sëñ Tuubaa. waaye bi Serigne Touba nekkee ci mu waaj daa woolu ma Samba Jéey Jaxate bokkoon ci mag ñi mujjee jëbalu njaarim. daa di ko ne kaay dem Touba wooli ma Sëñ Amsatou Jaxate nee ko nag gaa wuy si ma te mu séenu ma ca la ma ko waxoon. mu séenu ma ca la ma ko waxoon nag diggante Sëñ Amsatou Jaxate la ak Sëñ Tuubaa. ndax ginnaaw bi Sëñ Tuubaa fàddoo daan na wax ne soxna muslimati doomi Sëñ Tuubaa lii sa tànki baay la te booba Sëñ Tuubaa fàddu na kon mu séenu ma ca la ma ko waxoon. kooku digg mag Seexul Xadiim la. mu jël Serigne Saliou ak Serigne Souhaïbou ak Cheikh Abdou Samad ñu ñëw njaarim. ba ñeeg see lañ fekk tëjum bu siiw boobee ndax moo nangul boppam doom yi moom Sëñ Tuubaa ne jantub tey boo fi kenn soxlaa gis dama ittiwoo saa bopp. tàkkusaani suuf ñu egg si ñu wax leen mbir mi ñu ne moo nangul boppam doom yi de te nee na jantub tey bëgg fee gisee kenn
maanaam caabi yi. doom yi. mooy caabi yi boppam yi. la sëñ Tuubaa nangul boppam. daan na jantu tey bëgguma fee gisee ak nit. ba ñu egg ñu wax leen loolu sëriñ son yi ba daal di tuur ndoxum bët. di mingi di jooy ba mu yàgg sëñ Tuubaa daal di fëgg daan ne ani ñooñu ñu ne ko gone yee bàyyi koo Tuubaa ñu wax leen li nga wax waaye sëñ son yi boo ngi sotti ndoxum bët. mu ne nañ gaaw egg si balaa jant bee soo ndax bëgguma fee gisee ak nit dégg naa ci ku baax nee na Serigne Saliou nee na ko ba ñu egg dañoo fekk sëñ Tuubaa capp basangu romb jaan a ngi tege fel yaa ngi sam yaramu sëñ Tuubaa ba gisuñu derub yaramam baaraamu sëñ Tuubaa bu ne ma nga xalimaan di bind ba ci noppi sëñ Tuubaa yi ñu ngay bind. sëñ Saliou nee na sallahu day bi may àkkat fel yi ngeen ñeewantu sëñ Tuubaa dañu ma bàyyil sëñ Saliou nee na jooy naa ko jooy yu metti ngir ñeewantu sëñ Tuubaa ak fel yi sam ci yaram yi. mu ne ko Saliou mu ne ko Mbàkke mu ne ko fu ngeen toll ñu wax ko fa kawe njort sëñ Tuubaa bég lool ne leen ba ngeen bindee kaamil yët ma damay ànd ak yéen Tuubaa dëkk fa dëkkoo leen fa lu ngeen bëgg danaa leen ko defal bañ mokkalee ba toll ci beqi bay waaj a bind ci la Xaadim Rasul wuy ji boromam. ñu jël seen kaamil jébbal sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu Jaxate jël kaamil ya dem ci Cheikh Moustapha ne ko yaa fi doon seen waajur te seen waajur damaa joxoon ndigal ngir ma jàngal leen. bind nañ kaamil yaa ngi nii keroog nag la leen Cheikh Moustapha Mbacke jël yóbbu Tindodi ma ngi ca penku Touba. di dëkkub Cheikh Moustapha foofee la leen yóbbu muy Serigne Saliou ak Cheikh Abdoulaat ak Serigne Sohibou jox leen ku ñuy wax Serigne Makhtar Dieng Guyaar. loolu 1927 la. 1928 1929 Serigne Cheikh Modou Moussa Mbacke jëlee leen barab boobee daal di leen indi nag Touba. këram gii ci Daaru Xuddus jébbal leen Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Mbacke Kajoor doonoon imaamu Touba. bi yàlla dogalee loolu am sëñ Maguette Serigne Saliou ku yàgg bëgg xam-xam la. moom Serigne Saliou. waaw yàgg koo fonk lool it. yàgg am kilifa itam. daa ma sa gënal Serigne Saliou Mbacke mu doon kilifa. am kilifa daa gënal Cheikh Saliou Mbacke mu doon kilifa moom. dana leer ci biir wax ji bi mu déggee barab bu sori bële. ci ay numaan Mbakol ay borom xam-xam. daa diisoog Serigne Amsatu Jaxate mi nijaayam daa di ko ne tàggul ma Cheikh Moustapha bu ko juboo la wax ma dem Mbakol dégg naa fa ay boromi xam-xam mu ne ko da ngay muñe di tuuti daa di diisoog Cheikh Moustapha mu ne ko may naa ko ndigal mu daal di dem. Serigne Saliou ba muy dem ñaari dong la àndal. loolu 1929 la. taalibeem bi njëkk jébbalu ci moom mooy Serigne Mor Ndiaye moom Serigne Makhtar ma bànj xujja Fall. taalibe bi njëkk a def aslamtu nafsi ca Serigne Saliou ci lu doonul benn yilla mooy Serigne Mor Ndiaye moom Serigne Makhtar ma bànj xujja Fall. ñaareelu dongaam mooy Serigne Makhtar Diaw dëkkoon Gànjol doonoon taalibe Serigne Amsatu Jaxate ñaari donga yii la Serigne Saliou Mbacke àndal daal di laxas nag uti Mbakol. ba mu demee Mbakol mi ngi dalak nijaayam jan Serigne Abdourahmane Jaxate Serigne Abdourahmane Jaxate moo jur soxna Mati Jaxate te soxna Mati Jaxate moo jur Cheikh Moustapha mu Serigne Saliou ak soxna Waalo ak soxna Momi. ñaari dongam yooyu keroog ba mu demee Mbakol ma nga dalak nijaayam joojee di Serigne Abdourahmane Jaxate waaye ba mu dalak nijaayam joojee diirub at la ko dalal Serigne Saliou daan jóge ay numaan di dem ci la daramaan ci góoru borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Serigne Sayer Silla dëkkoon ci la daramaan bés bu set Serigne Saliou dana ko bàggante ñaari yoon te diggante ci la daramaan ak ay numaan juróomi dëkk dox nañ fa pour wax la ni Serigne Saliou xam-xam da koo yàgg ñor àllarba ju jot daan ne yëkkati juróomi dërëmu ngurdu jox ko Serigne Sayer Silla Serigne Sayer Silla it mës naa wax ci Serigne Saliou wax ju wér dañu jëmm ji day bu guddee fan dana am lu baax. ndax nattu naa ko ci xam-xam fànn gu ne nattu naa ko ci wet gu nekk waaye mboolem lu ma ko ci nattu rek nungu na koo tegoo ngir sakku xam-xam. bés bu set dana ko baagante juróomi dëkk yi dox ci diggante fa nga jëm ak fa ngay jàngee loolu jàpp naa ne ku xam-xam ñorul Serigne Maguette. doo ko man kon Serigne Saliou radiyallahu taala anhu ku xam-xam ñoroon mooy Serigne Saliou. Serigne Saliou dafa mel ni li ngay wax nii li koy firndeel xam-xam ñor gim ko ñor. moo waral yitteem yëpp mu defoon ka jàng ak jàngale. ndax ku samp daara moom jàngale nga nar. loolu dëgg la. kon ñi nga xamante ni Serigne Assane yàlla dogal na ni ca daara jooju ngeen bàyyeekoo Serigne Assane naka la Serigne Saliou daan dundee ak yéen ca daara ja.
la waykat ba waxoon rek laa lay wax. ñun lottu nañ ci xam la. mbaa te xam la mbaa ñu xam la. sa tur wi daal saalihu la. ngay doomi xaadim rasul. ku teel a sanc daara mooy Serigne Saliou. l'âge de 16 ans. ci la Cheikh Saliou Mbacké njëkk sanc daara. ban dëkk bu ñuy wax ci la Dramane dëkk bu ñuy wax Ndukumaan Jeng ca Kell ma xam Mbakol. foofee la Serigne Saliou Mbacké njëkk sanc daara sëñ Maguette. moom Serigne Saliou. moom Serigne Saliou. bi yàlla dogalee itam mu sanc daara. l'âge de 16 ans ci fukki kilo yi gerte ak ñett ak juróom-benn donga. mbay ma bam ñoree bam ca buddee gooñ def ko cib saaku yéeti ko taalibeem bu ñax Baye Modou Sakho. jébbali ko Cheikh Moustapha Tindodi keroog bam ci xollee ñaari doomu gerte sex. da koo yàbbi daal ne aram na ci man ngir jébbal naa ko Cheikh Moustapha. boobu fukki at ak juróom-benn la am. fukki atam ak juróom-ñaar la ñëw kantagub Kayal. sanc fa dëkk bu ñax Neexaan. bay fa ñaari sàq dugub yu bari waaye ba mu ñoree lépp da koo yëtti Cheikh Moustapha al Karim. bi yàlla dogalee loolu am itam doyul moom sëñ Saliou noonu la ko toppee moom Cheikh Moustapha ba Cheikh Moustapha dem yóbbaale ngërëmi Serigne Saliou.